mu itteel sëñ bi ki nga watoon ci internet bi yow xam nga bu mujj ba nga yëg di moom yeddu naa ko fii nangami yoon bu nee tuub naag bàyyi na ko dellu defaat ko ndakaaru ko jàpp nañ ko fa tëj ko te foofee ëmbala na fa lu man ñetti nit ca fee liberté fee booru jëppal. sama gars yi maa leen di ziar bu baax a baax lii mooy partie 2 vidéo démb bi sama gars yi ñu dem seetaani partie 2 bi daa mel ni sëriñ bi dafa dégg seen laaj ci commentaire yi yéen ñëpp la tontu ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat ñi doon laaj nag lan moo beesaat ci mbiru waa ji nii dem leen YouTube ngeen recherche ci affaire yu jëm ci mbiram da ngeen si xam dara li mu def man rus naa ko wax fii nii dem leen YouTube ngeen xooli ko jaajëf sama gars yi ñu dem seetaani vidéo bi. mu itteel sëñ bi ki nga watoon ci internet bi ñu man kay ñu bari dan ma ci attaqué ndax sa sëriñ bi sa xarit bi ni mu def nangam leen loolu da ab laaj la boo xamante nii. kooka de loolu ci teg déet sëñ bi kay man loola man wax yàlla dama cee xaw naa ci génnee rangoñ sax ndax man sama xol daa gaaw waaye foog yooyu ma jàppoon ne sëñ bi la ca giyoon woo ko ci roq kii ko napp ko yeeyaat ko mu kii waaye ñu kiyaat ko ci internet bi. yow xam nga bu mujj ba nga yëg di moom yeddu naa ko fii nangami yoon bu nee tuub naag bàyyi na ko dellu defaat ko ndakaaru ko jàpp nañ ko fa tëj ko fa bàyyam ñëw fii jéggalul ko fi ma yónnee fa wax bañ bàyyi ko mu dellu nag nekkaat ci la man dama leen bu doon tuddoo ne yaa ko jur dong sax ak a laaj àll li nit ñi lekk waaye tas sëy jàmbur di leen takk ak ëmbal doomi jàmbur yi ak takk koo xam ne da doon ne ca école bay jàng wala mu ne ca daara ja booleeg ay xomba ki yëf di leen njabar di ca boole te lu mu ca def ci ñaawte fit dañ koy nëbb ndax ne maa ko jur ma ne ko nag loolu man du ma ci jur kenn jàppan nañ ko fi foofu ca Ndakaaru Ousmane Diagne ci kurulaay mi moo ko jàppaloon te foofee ëmbala na fa lu man ñetti nit ca fee liberté fee booru jëppal ba mu xam ba ñooña xamee du ma waajuram lañ feeñal naan dañu ko ñëwu doon a wax waaye def na nii def na naa dégg nga ci waxam ci sax mu naan kër ga ma nekk bëccëg 10 000 laay fay appartement bëccëg 10 000 xam nga ne liggéeyu ko te ka nga ne mooy sa baay du la gis du la dégg teguwoo ci jub. xanaa bu nekkul doomi kii tamit nekk doomi taalibe xanaa ab sa taalibe la woon. déet bu doon doomi taalibe day jaar ci taalibe talabu laay laa la wax day sàkku yàlla waaye di biiral doomi jaambur rek di dem da nga naan mariage précoce bu ñu la ko teree ngay def biiral précoce loole du yoonu jaar ci li yàlla santaane da ngay gis fi ne gor suy dundem ñaqam jur fi koo xam ne yëru ko ndaw suy dundem ñaqam lay doon te loolu du farata ndax fi ne dama leen naan jigéen ñi ne ci mbedd yi ñoom làqar ci nañ sax ba wuti carte ñi xam ne ñoom ñu dëng lañu ba noppi nangu nañ ne natt bu leen yàlla teg la ñiy weer seen bopp ba ñu ko wutu carte wut ñu leen di faj waaye góor ñi jënd kenn amu ci carte te bu am njaay moom foo ko fekk bu jëndkat ba jëndul mu lamb kon nag ñoo gën a gore jigéen ñooñu ci wet nag jigéen ñi leen gën a gore ci wet moom nag day nëbboo saw tur di ci lekk alali jaambur di ci ëmbal doomi jaambur di ci tas di ci yàqum njàng di ci jabari nit di leen takk ba duñ mën a jóg ca lañ nekk am na ndaw suufi téléphone ne da ko doon ñaanloo ci diggam ak jëkkëram mu ne ko da ngay wàcc kii ma takk la danaa la yóbbu Maroc am na sama ngóor sos ma nga koo xam ne ma ngoon ca école Tamba di jàng ba dem lycée mu ne la sama dooma bëgg koo takk waa daayira ba bàyyam ne ko man doomi sëñ bi takk la moo ma gënal sa njàng mi dindi ko ca ba doom ja bañ ko mayee matul ay bis doom ji ñëw fii ni ma ko wax naan sama baay may ne ko di ma ne ko juruma ko te itam lii ngeen ma wax bi ngeen ko defee ba noppi da ngeen ma ko war ndax bi ngeen ko daataa def bu ngeen ko defoon du sotti te bañ ko tasee dégg naa dafaa dawee dem Kédougou nii ba mu nekkan ña nga fekk mu sa laal fay doje kii xaatim tur yi ña fa jàggat ñëpp mu xaatim leen yan ko fa ba mu diis nga xam ne dañ ko doon waraat bëgg koo gis maanaam nag dëkk ci tooñ ba noppi dëkk ci mucc moo mën taam te it yàlla ëppee su ko kersa li yàlla man daal dama leen sa yow yàgg ngaa dégg ma sama mbañ ko moo fa fekk boole leen bañ te bala nga maa soppi sàppi ma derub Cheikh Ibrahima du ma ci man dama leen bari na ci li tax lislaam ji yàqu mooy ëllëer bi bay toolu lislaam bi daa saxum ñax ëllëer bi nag bu saxeem ñax du bay tool muy set te kilifa ñuy làqo da ci am ñooñ boo defoon ab million ci duus ñu dugal ci seeni loxo génne ko te bu leen kenn gisul dañuy tiim kàbbar man nag boo yurtum jàpp boo ma bëggee nuyu ma lànk kilifa yéen nga ci jublu kilifa yi nii sëriñ si xam doon jikkoom rek kilifa moom ci wet gu ne lay génne kilifa ak àdduna daa am gu kii kay damaa xamul yow kan nga ci jublu goo ci gis nag gu dëng am na ci gu jub am na ci yooyu wet yëpp loolu doy na waar loolu de loolu daal létt la moom ma bàyyi ko foofu ba. létt boobu nga dox moom mi fenam yi tàmbalee na ci boppam boobu la ko létt loolee mu létt ba nga doon firi lu nag firi ku na boobu ndax booba ca jàppee ñoo de ko
mu di létt ma ne ko xam nga ne du ma jur doom ji létt salon de coiffeur bu ñu la dugaleen nga léttoo fa waaye salon de coiffeur Cheikh Mbawar bii tudd góor di léttu ci laay lay dugal tey ji bañ daggee létt yi at mel leen bu ngeen daggee létt yi bàcc njañ li da koy takkaat te koy dem ca kaso ba kuy tuub ku ne dañ koy wataat bañ ko watee ba nag mu naan jébbal laal sama bopp àddina ak àllaaxira loo ma sant ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko ma ne ko fen ak tappal laal tere ma ne ko te fen da ngaa xoolul rek waaye boo jàngee suuratu Rahmaan waaye bu jeex mun la fa bey àlaay rabbikumaa tukazzibaan sa fen yeeg sa tappale yeeg sa naafiq gi loolu la ca xiir ak sama kiimaan li lu tax nga di ci fen ba loolu jàllee boo ko seetul mun la demal ci mursalaati waylun yawma idin lil mukazzibiin ak fa waylun yawma idin lil mukazzibiin boo xoolul war na xuri sawara yow mi tàbbal fenkat yi boo xoolul yaar yooyu yëpp mun la kon gannaaw jàngoo téere bi doxal ci mbedd mi siiroo fil ardi fansur kayfa kaana aqibatul mukazzibiin boo doxee ci mbedd mi da nga dajeeg pakk bi fil fenkat yi ma ne ko pakk boobu nag moo la fil ba indi la fii waaw loolee de la ko dal. salaamaaleykum maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm déglu ngeen sëriñ bi ak taalibe bi balaa may continuer abonné leen di like di partage vidéo bi sama gars yi gis ngeen bi ma dugalee partie 1 bi démb tey vidéo bii nii mooy partie 2 bi quoi ma dugalee partie 2 bi dama dégg gars yu bëri naan nañ ko suturaal ñii naan ñaw lii baax na si moom kii ñii naan nekkoon na Mauritanie kii naan dóorkat la affaire yooyu noonu. dégg naa am ñu naan nañ ko suturaal àdduna amul solo ndax yàlla dafa suturaal nit naan sëñ bi waru ko woon def lii gis ngeen sëñ bi xanaa déglu ngeen partie tay bi sëñ bi tontu na leen ci partie 2 bi foofu la leen sëñ bi tontoo ndax sëriñ bi ki koy laaj sax nee na ko yow dama foogoo ne danga ko war a néeg nga yedd ko yeddaat ko sëñ bi ne ko yàgg naa def yii nii yàgg na ko wax genre wax yii nii to kenn yëgul yàgg na ko wax ne baal yi nga nekkee nii jàpp nañ ko mu dem ñu fexe ba génne ko jàpp nañ ko ay yooni yoon dégg ngeen sëñ bi du man maa ko wax sëñ bi moo ko wax kon kii nii la yàgg mel quoi nii la yàgg mel am na ñu naan vidéo bi yàgg na lii nekk lu bees affaire yooyu di laaj lan moo beesaat ci affaire yi dem leen YouTube ngeen recherche foofu noonu da ngeen xam lan moo xew ci ay affaire am dafa am lu ma dégg si moom dafa am loo xam ne daf ci bees quoi dem leen ngeen xooli ko waaw man nag wax dëgg fa dama rus a jaar fu ñaaw ci li ma dégg ne mooy xew ci moom instant bii nii dégg naa sax jàpp nañ ko instant bii nii benn commissaire moo ko téye jàpp nañ ko mooy prison waaye ñii naan viol ñii naan ëmbal ñii naan gelam la woon affaire yooyu noonu mais dem leen YouTube rek ngir yàlla soo leen bëggee xam lu leer ci affaire yi dem leen YouTube ngeen recherche ci ay mbiram waaw da ngeen ci gis lu bees loo xam ne man du ma ko wax fii nii yéen a ma gën a xam waaw nit nag da ngay jëfe ndigal quoi dégg naa sax am ñu naan ci commentaire yi tere mu të bàyyi ko mu gis mais lu mel noonu moo nekk nii kii sëñ bi dégg naa sëñ bi dafa yàgg sonn ci moom quoi daf ko yàgg a tere yi nii dégg ngeen ni ko sëñ bi waxee def na lii ëmbal na kii ëmbal man ñi nga xam ne ñoom lay ëmbal ci turu sëñ bi man loolu moom métti quoi loolu moom métti loolu moom nee na xaw ma ëmbal na ñetti nit liberté xaw ma fu nu mu ko waxee noonu mais kon kii dafa yàgg ci affaire yi nii daf koy def ci yàgg sama gaay sutura baax na de te ñun ñëpp dañuy ñaan nag yàlla suturaal ñu kenn ku nekk man bokk man kenn ku nekk am na looy def loo xam ne boo sañoon kenn du ko xam waaw mais nit dangay wéet ak yàlla quoi nit dangay wéet ak yàlla xam ne li ma def nii jaaduwul kenn xamu ko ku dul yàlla kese moo ko xam nga toog nga tuub nga jéggalu yàlla bu ko defee yàlla dina la baal nga bañ ci delluwaat nga bañ ko defaat quoi yàlla du dëkk di la suturaal mukk nga dëkkee di def lu bon di dem di def lu bon di dem bëgg yàlla suturaal la ci loolu non yàlla du la suturaal ci loolu yàlla daal bu mu lay suturaal loo xam ne yàlla kese ak yow yéen a ko xam nga def ko dangay dem nga wéet ak moom mi ko xam nga wax ko nga ne ko dama juum maa ngi jéggalu mu jéggal la suturaal la loolu du génn mais dëkk ci tooñ dëkk ci baalu loolu mënul nekk nit ku kay boo baaloo benn yoon bañ baal la bàyyil bu fekkee da nga nekk si lu bon bàyyil quoi nga fexe di def lu baax waaw ñun ñëpp nag waaw am na loo xam ne bëgguñu nit ñi xam ko te yàlla moo ngi ciy suturaal képp ku ci def lu bon daal ba jàpp ne def nga lu bon kenn xamu ko yow wéetal nga jéggalu yàlla mu jéggal la nga bañ ci delluwaat mais nga bañ ci dëkk tamit waaw dëkk daal di tooñ di def lu ñaaw di ëmbal nit ñi di tas say jàmbur yi loolu baaxul waaw déglu ngeen ni ko sëñ bi waxee waaw du man maa leen di tontu nag waaw vidéo bi ma defoon démb bëri nay commentaire trop ku nekk di waxee sa xalaat mais sëñ bi yaakaar naa ne tontu na leen waa ji dene ko sa taalibe bi nga watoon ci internet bi lu tax nga def ko
mu expliqué lépp wax na lépp kon yéen ñëpp yéen a ko déggandoo bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf